asalaamaaleykum mbokk internet Authentique Prod di ñëwaat ak yéen ci beneen émission pour tous comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne di leen ziar di leen jaajëfal saa su nekk. Aujourd'hui nag on a invité un très grand artiste ba nga xam ne kenn dootu ko présenté Sénégal artiste ba nga xam ne dafa marqué empreinte am def ay preuve am liggéey ko ba dugg ci xolu Sénégalais yi kooku moom mooy kan Thiass na nga def. wallaay maa ngi lay fay sama xarit bi. baal lépp jàmm. sant yàlla bu wér a wér. waaw mais Thiass bi Thiass. mais Thiass muy tur dëgg bi wala lan. waaw laay Thiass bi moom la ñu jox Sénégalais pour ñu conserver ko parce que Thiass lépp looy def bu amul Thiass du dem. foofu la Thiass bi jógee waaw foofu la Thiass bi jógee. mais tur dëgg bi lan la. waaw tur dëgg bi nag xam nga donc dama koy jaay. mais dinaa ko maye. mais. wala da nga bañ jaay xaar. non dañ jaay xaar bu baax mais nañ jël Thiass bi rek. wala souvent ñu jël pili bi. waaw wala Thiass rek. waaw pili bi aussi fan la jógee. waaw pili bi mu ngi jógee ci benn film bu ñu doon def dérapage. foofu la turu pili bi jógee. si dérapage. si dérapage waaw. kon nekk nga dérapage. waaw dérapage nekk naa ci. waaw nekk ci jël ci rôle bu ñàkk fayda rek bu yem rek. mën ko nekk ci jël ci benn rôle bu ñàkk fayda bu yem rek. ndeysaan par modestie lay waxee loolu mais ku xam Thiass ku xam pili xam ne du def benn mbir bu ñàkk fayda lu muy def lépp lu am solo la. Thiass sa jaar-jaar si théâtre parce que nit ñi dañoo jékki-jékki rek. Thiass ne tëll. mi ngi noonu. kenn xamul ko ne Thiass am na jaar-jaar. wala xam nga fii la nekkoon wala. da nga yàgg a def théâtre wala lan. waaw laaj nga ma question bu ma neex waaw yàgg naa def théâtre moom vraiment yàgg naa ci loolu depuis jamonoy xale ba ni nu màggee donc damay wax ni théâtre dañu gémmi rek dem ci. waaw am nañu ay jaar-jaar nekkoon nañ ci troupe yi xam nga mbapat nañu quoi comme ni ñuy waxee mbapat. mais nag des fois damay fort si yooyu tànk ñu ne. non booy bi may yàlla la am mbapatul fenn. parce que loolu bon nit ñi xamuñu ko te gisuñu la fenn. waaw dafa am may yàlla mais mbapat bi donc mooy ci troupe bi pour nga am expérience mais am na loo xam te ni maanaam loolu la ñuy wax talent liberté lay doon da ngay ñëw rek nekk ci. mais il faut que nga dugg ci troupe bi pour jàngat naka la ñuy defee théâtre donc nit mën na neex mais après pour nga neex nag da ngay dem nga jàngi tuuti. ñu teg la ci code yi quoi garant yi xam nga seen garant yi xam nga ñoom ñoo lay piloté ni la defal nii ak nii ngay jaare loolu dafay gën a yombal mbir mi quoi. dëgg la dafay gën a yombal mbir mi. Thiass yàgg nga def théâtre mais Thiass. yoon bi naka la demee woon bëri woon na xaaxaam bëri woon na war. parce que wax dëgg yàlla lu ñuy wax ci wàllu art. dafa yéeme. à chaque fois ñu ngi naan war yi da see bëri. jëfante yi lu bon yi da see bëri. dafa waxante lu ñaaw lu da see bëri. est-ce que yooyu mos nga ko dund ci biir art bi. waaw am na ci moom art moom loolu la làmboo pour man sax booy wax bu dee art la ci suñu côté bi ñu nekk loolu la làmboo parce que départ bi day metti début bi donc lépp ay war la da ngay gis koo xam te ni convaincre na la dem na ba ci biir da lay war donc après loolu yëpp boo ko jànkontee pour nga egsi fii man damay wax ni il faut nga am gëm-gëm moo lay mën a may nga mën a egsi ci lu bare parce que tey boo yaafu si woon wala nga am nu mu demee rek donc da ngay toog da ngay xaar. kon yow si aar bi maanaam am na ñu la si musa war ba nga yëg ko. waaw war yi doy war sax. maanaam loo xam te jaral nga toog. non mais xam nga li may wax. doo amul lépp loo amul jaar-jaaram doo ci ñeme. non mais Thiass sincèrement. mus nañ la war ba nga xam ne toog nga say rongoñ tuuru nii. non loolu amul si aar bi Thiass quand même tamit. non laay. noonu laay dama lay wax ni boo nekkee talent kese boo ko amee. maanaam dinañ la nal ba nga mel ni lingom boo amee talent il faut que dem jàngi am expérience man foofu laa lay waxee quoi. il faut jàng bi daf lay dimbali nga am expérience pour bal bu ñëw nga mën a xam da nga koy keese wala da nga koy kàjj mu dem. d'accord parce que yoon la boo xamante ni nii. donc gëm-gëm moo la ciy dugal ak passion mais déjà dafa am ay woor donc dañu lay wax sawaay am nañu benn nangam mais waa ji nee na nangam jox nañ la loolu foofu kii bi fa la nekk quoi waa ji moo lay yóbbu moom ngay àndal da ngay jur ba pare mais ci kanam dinaa la woo la wax. non. ci kanam dinaa la woo pour jox la sa xaalis. waaw appel bi ba keroog ngay gaañu doo gisaat. non loolu métti na doy na waar doy na waar mbapat la boo xam ne ci yoon bi lu ne ngay gis mais nag dina la jàngal. nu ñu la naxee lundi du ñu la nax mardi. waaw bu ñu la naxaatee mardi dootu ñu la nax mercredi noonu ngay tegalee ba am semaine derrière wala 2 mois yoo xam te ne di nga xam ni yoon bi nag yaa ngi mbapat. donc boo waroon a am 100000. 25000 ngay am pour wan la ni la duñ la jox sax 50000 ngay xaw a niveau doonoon da ngay war a am 100000 25000 lañ lay jox nax bi ci biir donc ba ni ngay taxawee dem nag ci la lay jàngal léegi day dem ba fi mu ne nii laay ku ma bëggoon a nax jamono ji mooy da nga may weccoo. waaw ku ko bëggoon a nax da nga koy weccoo vraiment ñu nekk ay jeunes yi nga xam ne
ñu am talent lañ jël théâtre def ko seen xol mu doon seen liggéey donc lépp war na mën a rafet boo leen soxlaa utiliser leen ba pare wax dëgg yàlla boo leen dolliwul waroo jël seen xaalis nax saayal ko loolu aussi tamit war nañ ko jël ñu tegee ko à côté muy rafet quoi mystique bi si biir art bi dégg naa art bi moom boo defante liggéeyante suulante fasante dem si sëriñ ne ko man rek la sama affaire baax comprendre nga si groupe gi ma nekk man na sama affaire baax sëriñ bi daal di jàpp nëpp ñi si des yëkkati la waaw mystique bi liggéeyante bi am na si biir art bi waaw am na ci moom maanaam yow loolu moom laay yow kenn du ko waxante am na ci parce que da ngay ñëw tournage sax gis koo xam te ni day takk ba takk ci baat bi mais da ngay yaakaar ne làmb moo am fekk donc am na loo xam ni ñun mayu yàlla biñ ci wax loolu moo nekk ci ñun ak suñu ñaanu waajur mais donc ci côté marabu moom booy ñaan da nga naan yàlla ma yàlla defal mooy arme ci lépp parce que ñun li ñuy liggéey nit ñi ñoo ko moom bët yëpp ñoo ñuy xool mais nag cas waaw attends du ñëpp ñooy loolu la ñuy wax de man am na ña nga xam ne bu ñu demee dañ naan sëñ bi waaw si groupe bi laa nekk waaw xoolal wax dëgg yàlla te bëgg naa fël léegi sëñ bi rek laaj la ñan nga nekkaloon yaa ngi dëgg daal di jël ñëpp bës ñu jël yow yëkkati la sa affaire rek di baax ñi si des gaa ne waaw loolu moom am na ci da nga koy dégg parce que tey lépp loo xam te ni yaa ngi koy Sénégal moom dañ la wax ni lépp loo xam te ni ñu ngi la koy wax rek am na da nga kaa gisagul mais am na quoi parce que position yi ñoo bokkul ñun yàlla daf ñu tette may ñu am lum ñu may léegi lim ñu may dañ ko boole parce que ñun métier bi ñuy def dafa noobul ba pour man maanaam gisuma sax dem ci sëriñ parce que kii sëriñ bu mag bi mooy yàlla mais donc ñun li ñuy def yàlla moo tax ñu koy def donc suñu métier la ci la ñuy yóbbu lépp lu ñu yóbbu suñu kër moo ñu koy may mais donc dafa war di nice man yéene yéene doomu aadama moo ma gënal yéene sama bopp parce que donc tey bu ñu àndoon wala nit bu ma xam bu ñu toogoon dina la wax ni la man sama alal man moom laay bokk ak doomu aadama yi parce que liñ ciy gagné du dara quoi pour man doomu aadama yi ñoo ñu defal lépp. ndeysaan doomu aadama yi ñoom ñoo ñuy defal lépp. wax dëgg yàlla te muy dëgg it. wallaay waaw lépp bu producteur fayul. waaw aar bi nit ñi siy am. wax dëgg yàlla ñoo ngi jàpp. billaay ñu ngi waaw bu baax a baax a baax. waaw ñu ngi ciy jàpp mystique bi. mus na la laal wala musu la laal yow mus nañ la mystique ba nga yëg ko. waaw am na kay mus nañ ma laal kay. non cas baal li ngay wax. non mus nañ ma laal parce que. ba ma yëg ko ba ma yëg ko. ba ma xam ne maanaam laal nan ma nag tey jii parce que tey nit mënul programmer spectacle boo xam ne moom moo ko war a jouer wala donc moom la ñuy wax ni moom moo koy bu ñëwul du neex. wala moom bu ñëwul rek du kii ñëpp dañ lay xaar ci spectacle jàmbur. mais nga war a dem nagam ba spectacle bi jàll nga bàyyi kon xam nga laala. mais rek c'est parce que boobu yaram bi dafay dee rek. waaw yaram bi yàlla wala waaw dootoo mën a maam boo ko dundul rek mënoo ko wax sax. kon daal gars yi foofu dafa am yu ñuy def si suufa am na ay pax kay waaw yoon yi da am ay pax de am na ay pax moom. te da ngay moytu ba bëgg a dee faaw des fois nga def ko tax si biir. non yenn saa yi nga daanu ci pax am na ci ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ci pax yi mënagunoo jóg. maa la wax loolu am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ci pax yi ça dépend mu ne pax bu gàtt nga jàppandu jóg. waaw ñaanal yàlla mu ne pax bu gàtt. bu dee bu gudd. c'est fini loolu da nga fay yàgg. doo am ku la jox loxo. cas bu mu la déggee moom mooy wax dëgg yàlla aar da nga ko bëgg. waaw trop mu nekk sa deret. waaw mu jaral lu la nekk. lu ne kan mooy sa idole si théâtre bi. waaw man nag sama idole ci théâtre bi li may wax naan man damaa xaw a enserré mooy ay Moussa Pen donc man dafa yàgg na yax ci théâtre. Pen waaw Pen parce que théâtre bu doy waar la. ndaanaan la quoi man moom sama idole la ci affaire yi. vraiment bii du benn yoon sax ma koy wax mais damay gis ci moom théâtre bu démbe boo xamante ni dafa nekk quoi. vraiment moom maa ngi koy nuyuwaale sax di ay suñu magum yoo xam ne dañ noo jox ay leçons yu garaaw parce que tey théâtre mun nga bañ a dem ci troupe bi. di kii mais boo seetaanee ci télé bi rek da ngay xam naka waar quoi. donc loo bëgg a xam maanaam li la ñor boog boo toogee di ko seetaan da nga ciy nekk. da nga ciy nekk da nga ciy nekk. da nga ciy nekk dëgg la moo tax Thiass. yaa ngi si bu baax a baax yow ak say ni morom. maison de production yi est-ce que ñu ngi jàppale artistes yi. waaw loolu moom dama ciy sawar tontu muy donc ñun ak maison de production yi am na ci nag mais bariwul quoi yi nga xam te ni ñooy fay. non am na ci mais bariwul gars yi avance rek leen mën a joxe mais nag donc damay maa ngi ciy jéggalu sax di nuyuwaale Serigne Medoune Seye borom tawfeex moom dama ko naaw parce que bu la liggéeyloo bala ngay déplacé wu. mu jox la sa avance bala ngay pare waxuma la pare naa tournage mais bala ngay pare sa message daal sa téléphone.
wallaahi billaay sëñ wallaahi Medoune Seye borom tawfeex. waaw muy nit ku baax. waaw nit ku di ko nuyuwaale de passage. ndeysaan. di ko ñaanal jàmm ak salaam wax dëgg yàlla lu muy def si milieu art bi. ndeysaan. macha allah mu ngi jàppale gars yi. di ko ñaanal jàmm ak koom bu bëri. ndeysaan. mais Thiass. mais yow li ngay wax nii c'est grave hein. parce que Non. dafa am ay yeneen maison de production yi nga xam ne yaa ngi liggéey ak ñoom. waaw am na xam parce que tey waaw est-ce que tamit noonu la ñuy dundee ak yow. waaw xam nga tey nit maanaam dafa xóot wala nit dafa lëndam man tey soo ma woowee ni ma kaañu liggéey ñu waxtaan ci nangam ak sangam donc lii nga may fay ak lii nga ne ma waaw nga avance ma dañ lay avance de gars yi gars yi dañ lay avance da ngay jot avance. da ngay jot avance waaye restant nga dul jot. reliquat bi moom koy jot mais dañ lay avance léegi te donc loolu moo metti donc man damay wax ni su nekkee ni da nga bëgg nit bi pour bu ñëwee tey suba mu ñëwaat da ngay fexe yoon bi nooy quoi mooy ñun ak ñoom kenn mënul dem bàyyi sa morom. dëgg la. loolu donc dama koy conseiller bépp artiste sax boo xamante ni nii yaa ngi ci réew mi. mooy donc liggéey bi benn temps la tey caméra no image la boo xamante ni daf koy lekk bis bu nekk du jeex maanaam moom lekk gi du jeex ci moom. donc image yi du jeex da ngay fexe ne yow image bi buy dem. yow tamit ngay demaale di ci yëg sa bopp. parce que tey ku la liggéey loo normalement dafa la war a fay bu dee liggéey la. xaw ma nag leneen quoi mais donc su dee liggéey dafa la war a fay pour nga mën ci gis sa bopp. parce que ñun ci télé bi la ñuy génn mais bu ñu génnee dañu am ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi suñu ginnaaw. ñoo xamante ni ñun ñoo leen yore. waaw du suux suñu famille mais ak ñeneen. donc suñu gisul suñu bopp ci production bi donc buy daw sax du neex quoi maam boo koy seetaan sax du la neex. waaw parce que tey image bi maa ngi koy seetaan mais neexuma parce que waa ji daf maa def nii def ma nii. léegi nag day dem ba da ngay changer méthode liggéey dinañ wax booy bi dafa nangam mais loolu yëpp rek ci biir maison de production yi la. waaw loolu yëpp si biir maison de production yi la am na ñi nga xam ne dañ koy liggéey di ko def macha allah ak acteurs yi di leen fay seen xaalis mais am na ñi nga xam ne safaan bi la ñuy def. di ñaan rek maison de production yi ñu jéem a bàyyi loolu. jàppale artistes yi wax dëgg yàlla parce que soxla nañ ndimbal. dañuy daan seen doole rien que pour yóbbu seen biir kër. rien que pour jàppale ay doomu aadama. mais Thiass temps yi dëkk bi doy na waar si wàllu politique. jàppal bàyyi Macky Sall. Sonko Macky Sall Sonko. Macky Sall Sonko lan nga xam si wàllu politique boobu noonu. man nag grand bi man moom bu ma lay wax dama lay wax ni réew mi. ci politique bi moom dañuy ñaan yàlla ñun réew mi rek la ñuy ñaanal muy bu ñuy ñaan dañuy ñaan suñu borom defal ñu jàmm ci réew mi. képp ku ko mën di yor rek nga wàññi ñu ceeb bi ak diwlin bi. mais le reste yëpp nice. wallaahi. loolu rek la ñuy daw ba juddoo ba léegi ñu ngi daw ceeb ak diwlin. ceeb ak diwlin gi te du lu wàcc. waaw képp ku yor réew mi rek nga dimbali ñu ci nooyal ceeb bi ak diwlin ji mu wàcc te nga ñaan jàmm ci réew mi. waaw dégg fu mu nekk nag Macky Sall moo fi nekk donc waxal ak Macky Sall. waaw Macky Sall moo fi nekk nii moom la fi yàlla teg. waaw mu wàññi ko rek ceeb ak diwlin bu wàññi ko rek Sénégal yëpp ànd ak yow. parce que Sénégal yi defuñu lu dul lekk ak naan ak jàmm fii réewu teraanga la jàmm lan xam. jàmm moom lan fi mën a am ak lekk ak naan. du leneen ba pare xale yi liggéey kese. waaw ba pare bu ñu liggéey rek. lekk geeg naan gi ñëw la vie est belle. wala vie belle bu lekk geeg naan gi ñëwee kon yaakaar naa ne Macky Sall dégg na sa message. comme Thiass ni mu ko waxee. ceeb geeg diwlin gi. Macky. di wax ak Marème Faye. waxal ak sa borom kër nañ wàññi ceeb bi ak diwlin gi. nañ wàññi ceeb bi ak diwlin gi wax dëgg yàlla. Sénégalais yi soxla nañ ko lool. Thiass. waaw mais lu ñuy seen nii rek jamono ji bàyyi góor si statut yi bàyyi góor si YouTube bi bàyyi góor Thiass waaw bàyyi góor moom nu mu demee laay fan yi dañoo nekk ci benn affaire boo xam lancé boo xam ni maanaam sénégalais yi moom dèjà damay wax ni non ñu ngi door a daj waaw ci série bu spécial boo xamante ni bàyyi góor ci beneen facette. Diop Fall ci beneen facette. seen xarit pili ci beneen facette. donc ay bagages yu doy waar ba yow garant bi sax. non ci yeneen facette quoi. gars yi moom damay wax ni sénégalais yi nanu xaar. parce que li ñu bëgg lañ leen andil muy humour boo xamante ni amul arrêt. reetaan guddi reetaan bëccëg. gars yi xam nga Sénégal dañoo stressé il faut ñu leen di andil série de sketch yu gàtt te saf sap. nañu xaar. série sketch yu gàtt te saf sap. yaakaar naa ne Baye Góor noonu lay ñëwee. ak yéen mais. sànq nga wax lu am solo si producteurs yi. waaw ak Baye Góor. yaa ngi liggéey ak benn producteur bu ñuy wax Kéemaan Vision. waaw est-ce que mu ngi matale seen diggante ñaar est-ce que yaa ngi kontaan si moom. waaw ñu ngi dem eggalaguñu moo tax quoi man ak moom ñu ngi dem eggalaguñu. donc ñu ngi ci biir quoi jeexalaguma ak moom. moo tax waaw mënu moo wax ci loolu. waaw mais li nga jot a dund ak moom. waaw nii sant yàlla waaw sant yàlla ñu ngi doxal quoi dañoo eggalagul dafa am fu ñu commencé am fu ñu jëm. donc waaw moo tax. mais commencement bépp rafet na waaw mi ngi nice nii quoi. mi ngi nice nii ni moom sant yàlla quoi. waaw commencement bépp mu ngi nice mu ngi sant yàlla wax dëgg yàlla.
série Baye Góor boobu rek nekk série bu am solo waaw moom muy di Thiass Pili Pili am si rôle bu am solo wax dëgg yàlla sénégalais yi aussi tamit di ko xaar si loolu noonu te incha allahu rabi bu génnee sénégalais yi dañ kontaan si moom Pili Pili lu duf lépp xajul si cin li bon daanaka si benn style rek lañ lay gisee ngay liggéey nii est-ce que Pili Pili Thiass am na yeneen facette bu dul bii nii affaire baatam bi nii muy naj nii waaw parce que déjà ci voix rek la ñu nekk mais am nañu style yu bëree donc bu ñuy véhiculer ci voix lañ nekk mais ñun daanaka ci facette yu bëri la ñu nekk quoi parce que dañuy andi voix bi nii donc sénégalais yi bëgg c'est que dafa am loo xam da nga koy lancer ba sénégalais yi jël ko après nga arrière nekk ci leneen parce que ñu ngi ci job ñu ngi ci yoon waaw chaque jour que je fais dinañ andi lu bees d'accord waaw pour que ñu xam ne yamuñu ci facette boobu donc ci voix lañ leen jox mais ñu ngi ñëw ci ak yeneen fem waaw si voix la leen jox mais ñu ngi ñëw si ak yeneen fem bu la ko waxee rek nga war kaa gëm waaw parce que dina ñëw encore si yeneen fem moo tax instant bi nii il faut mu femal ñu dégg naa yemoo si théâtre dëgg de waaw yow ma ci théâtre rek mën nga leneen lu dul théâtre waaw dégg naa da ngay woy bu téye taasu foofu la non maa ngi si téléfilm tuuti laa ci def tuuti waaw parce que donc ci one man show laa nekkoon loolu moo tax. ah bon doon nga def one man show. waaw may def one man show loolu laa gën a taxaw sax que théâtre téléfilm moom visibilité lañ ci soxla woon après mooy loolu mais donc ñun ci wàllu diine. kon yow c'est spécialité one man show la. waaw one man show la moom. one man show donc ñu ci def lu doy waar. waaw. ban way nga may tuuti rek yëkkati ma benn way xam nga waaw awa tooñ émission bi waaw. may ma dara si way ace farioli ñaalo gay naa go daan jële ne leen alaahe naaru góor yi dëkk na leen ku bër ndawal ku mënul te nga toog bu njaab yàggee léegi gawar feeñ léegi jàmbaare maa ndi xaar mbay ma jaaga mu ni kaaro yàlla ni leen kaaro kaar ñay gaynde ay lamba bu ca góor nekkul jigéen a koy moom lay lala bukki nuuru sàmm ni leen bukke ngay li bu doon lambi jigéen sax jeex na ay Alaaji Mansour jël aw lu rëy sa dëgg-dëgg doy saam weeram daw na à travers l'Europe à travers l'Afrique ñëpp di ko fii di ko seetaan ko kan la ñu ne sa dëgg-dëgg doy saam ajarat xaar mbay ma jàgg bu waaye réew mi yëngu bu mbaaree répp yëngu bu jollee réew mi yëngu sa dëgg-dëgg doy saam yàlla jàmm yàgg ci réew mi macha allah lii mooy multifacette bu mu leen doon wax ay ndaanaan lañ wax dëgg yàlla may leen def si ñoom wax dëgg yàlla te loolu ñoo ngi koy jox sénégalais yi di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal salaam xale la yoon bi gudd na yàlla na ko yàlla teggil dëgg yi yàlla na yàlla leeral yoon bi yàlla na ko yàlla yóbbu mu egg fu mu bëgg a egg c'est dernier mot Thiass waaw sama dernier mot ginnaaw ma sant yàlla nag ba pare julli ci yonent bi sant sang-sang yi di ziar sama yaay ji nga xamante ni daanaka man mooy sama sëriñ di nuyu waa réew mi di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg amiin waaw di nuyu papa as sama xarit bi nga xamante ni kenn du moom man ak moom lundi la ak mardi maa koy ziare waale bu baax a baax kenn du moom borom capital di ko nuyu di ko jox wàccuwaayam di wax ni maanaam yàlla na jàmm yàgg ci réew mi daal yàlla na jàmm yàgg si réew mi di ñaanal ñëpp salaam gudd fan wér-gu-yaram mujj gu rafet ñi nekk si armeer yi yàlla defal leen jàmm fu ñu nekk ñi caabi féeti ginnaaw yàlla tijji leen aussi tamit ba ñu mën a doxewaat seen i soxla Sénégal ñoom ñoo ko moom yàlla na jàmm am yàlla defal ñëpp jàmm Authentique Prod di leen jox dig jaje beneen yoon ak beneen artiste beneen daanaan jërëjëf